ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Chérif Abdallah mu yàgg fi lool te am wér di ko ñaanal bépp kilifa diine di massaw ñëpp ci xew-xew yi fi amoon ci fan yi di jàll ñi nga xam ni dañu cee ñàkk seen mbokk di ñaan yàlla mu àtte leen ci yërmandeem di ndokkeel itam mbokk jullit yëpp ci xew-xew bu màgg bi ñu weesu mooy anniversaire u appelu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam may wax ni yóbbal bi ñu leen ci mën a jox rek te ñu koy laajte mooy woote bi day ñun ñëpp dañu ci am ay responsabilité ñun ñëpp dañu ci am wàll waaye man wàll wi ma ci am te bëgg koo sàmm damay wax ni damay bañ la daloon waa ji dal ma waa ji doom ji dafa ñëw ne ko papa man de dégg naa ni sama maam moo ëppoon alal ci dëkk bi muy génn àdduna bàyyil na la fi ay milliards bàyyil na la fi suuf yu bari bàyyil na la fi kër yu bari te man bàyyi gis naa ni dëkk bi ñoo fi gën a ndóol ay bàyyi ana li fi sama maam bàyyi woon damay wax ni am na question yoo xam ni tontu ko dina jafe loolu dal waa ji nag man de ci wàll wi ma am ci woote Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam man damay xalaat bis sama doom ñëw ne ma papa Mansour ana li fi sama maam Limaamu bàyyi ma ne ko doom loo may laaj ndax sa tooli maam yi nga may laaj wala gaal gi sa maam doon demee géej nga may laaj wala ay suuf yu fi sa maam bàyyi nga may laaj wala ay mbubb yu fi sa maam bàyyi nga may laaj sama doom ne ma déedéet papa Mansour man dey dama dégg ñu ne sama maam Limaamu dey ku tab la woon ba tabam googu waykat bi di sama maam Libaas Ñang di ko méngaleeg taw waame sama tabuk maam Limaamu waykat bi di ko méngaleeg duusi géej te yow baay gis naa ni yow baay yor nga ba denc te yow baay gis naa ni nit dafay ñëw di sàkku ci yow ndimbal nga ne ko yoroo waa baay ana li fi sama maam bàyyi woon ana tab gi fi sama maam Limaamu bàyyi noo def ak moom baay gis naa la nga tabax say kër yu bari am ci boo dëkkal sa njaboot am yow tëj kenn dëkku ca am na yoo luwe yow baay te gis naa ni am nga njaboot wala mbokk yoo xam ne yow baay amaguñu fu ñu dëkk waa baay ana tab gi fi sama maam Limaamu bàyyi woon waa baay man di dégg naa ni sama maam Limaamu ku ko musa tooñ mu baal sama maam Limaamu daan na teral sax ay noonam daan na teral ñi ko weddi daan na sax bayal ñi ko weddi ay noonam seeni tool waa baay man di gis naa ni ku àndut ak yow nga wan ko ginnaaw baay dégg naa sama maam Oustaz Saxiir mu way sama maam Limaamu ne ku dogu njiin jox ko te yow baay ku la dogu nga dogu ko baay ana li fi sama maam Limaamu bàyyi woon sama maam Saxiir nee na ku xañ ba maam njiin jox na ko waaye yow baay kuy séddale xañ la yow saa yuy séddale moom it danga koy xañ sama maam Saxiir nee na sama maam njiin ku ko tooñ mu baal la te yow baay gis naa ni ci defante nga dëkk ay baay ana li fi sama maam Limaamu bàyyi woon baay dégg naa sama maam Libaas Ñang muy way sama maam te saa yu ko waykat yi way yow baay gis naa ni dangay kontaan di jaayu di joxe sa alal maam Libaas Ñang dafa ne maam Limaamu xam naa ci say jikko 300 dadul jeex yow baay lay am nga kiraama sa mbaax rëy na kulim juum rafet jikko muñ gu yaa xam-xam bu dul jeex yaatu
taaru tabe maandu am diine amuk leer te bàyyi suñuy way sama maam ci jikko yooyu maa ngi lay gis ngay kontaan di joxe sa alal te bàyyi yaa ma jur de waaye xam naa ni lu bëri ci jikko yooyu nekkul ci yow ma bàyyi ana li fi sama maam bàyyi woon man de ci cër bi ma am ci wooteeg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam loolu laay sóor sama doom laaj ma ko kon ñun ñëpp moo xam kii sëtu Limaamu moo xam kii sëtu Seydina Mandione moo xam kii sëtu Seydina Isa moo xam kii sëtu Maam Babacar moo xam kii sëtu saaba yu baax yi bàyyi woon lépp ñëw ci sang bi ku ci nekk war nga sàmm cër boobu ñuy tagg sa maam ci garaat yi mu ràngool te amoo ci benn loolu lu mat a xeex la lu mat a bàyyi xel la mbokk yi